yaay ju nangu nag moo ëpp doole yaay ji sonn. ñaari sëy ci ji kër kii yaayam nangu lool kii yaayam sonn lool doom yi buñ màggee kii yaayam nangu mooy gën a barkeel. kanaar ak ginaar bu gën a sonn. ginaar xam nga ñu ngi koy juutal bopp bi di ko yóbbu fu ne suba ak ngoon day wër dëkk bi te du dee waaye kanaar boo koy def muy faatu. mus ngaa gis omelette neenu kanaar dafa nangu. ganaar daa sonn moo tax moom rek la ñuy reere fi mu toll nii gisoo fii ci ndab yi kenn jëndi jiwul yàpp kanaar yàpp ganaar lañ jënd parce que moom la ndax ñaari problème la def. benn bi dafa yoole xut-xut daf ko ne ko maag yow dañoo nduróo te damay dem mission jàppal ma bant bi balaa moo daanu mu bàyyi ba mu dem mu bàyyi bant bi mbaar mi dëng gaa yi xam ne xut-xut newu fa bi ko Suleymaan yégee dafa ne ko yow gis nga ne ko nag comme namm naa ko gisuma ko su fi ñëwee su ma indilu lay naa ko dóor ba suqi ko gis nga léegi nag bi mu ñëwee wax ko fi mu demoon nettali ko damay bañ gàmmuwaat loolu déwén la waaye damaa bëgg wax ne la ginaar li mu def rek te ginaar da doon naaw ni pitax ginaar naaw ñu ko def ci kaaf de da doon naaw yàlla def nag bi xut-xut rëccee ci suqi Suleymaan moom it mu bëgg fayu Suleymaan xam naa bi mu taxawee di garder gars yi ci liggéey bi poussière bi soj loo ko mu ne ko pourtant xanaa xamoo ne yàpp ginaar baax na ci soj ku tooy waaw mu jël sequm tiir boole kook tigi dege essayé ko xool mu togg ko ba mu baax samedi nga xam ne du génn dimanche dara du ko yebal fen mu wér këng ne yàlla kii warul naaw yàlla ñu ngi lay ñaan ne la na ganaar wàcc warul naaw loolu tax ganaar wàcc de waaw ganaar li tax mu wàcc Suleymaan a ko ñaan lu mu wàcc da doon naaw. waali bari daaw dama ko woo waali Seck sam caam mi koy tëggal maag moom noo nekk ndoo ndaw noo màggandoo daaw dama conférence ci daayira ñoom paa yi ñoom daayira ñoom maire yi fële ci mango ya mu dajeeg jour boobu net gars yi di conférence bi ñuy conférence ba may dem ñu ëpp ndil ma reer yàlla daa nattu ginnaaw raay dañu baax ci man ñu yónnee ma reer fekk départ naa jëm gàmm ma ne reer bi jox leen ko waa kër googu dinaa jënd reer ci yoon wi ndekete waali mooy ñëw stade gis nga jour googu li ma daj restaurant bu ma dugg xale yi waali lekk ko nu tudd fast food jeex na lépp a jeex marché zeng ca biir lañ ma jaay peewale yi ñuy def yooyu ci biir waaye loolu lañ ma jaay miinu ma ko waa comme dama bëgg a dee xiif ma xëy nag woo sam ne ko waali laa bëggoon woo waaye comme ne ko porté nañ ko pelante ndax xaleem yi lekk nañu lépp lu nu waroon a lekk nun tàggat yeneen bi démb ci guddi te xoolal xale yi démb rek barki démb la waale doo ñëwee saat xaw ma ndax bàyyi ngeen ko xelaa xoola loolu mu jaral leen ñoom waali taggal leen kim leen di taggal mu jaral leen jënd billet lekk-lekk bi na leen jaral ñi taggal leen yeneen bi ngeen lekk-lekk yi te fexe leen li ngeen di lekk heure bu ñu paree bu leen tëdd te jàppoo leen julli ñaar ràkk rees lekk bi mu naan yàlla balaa rees jéggal leen fadilatu it'amu taam kii dina ko conférence ci jàkk ji kon fatiha salaatul fatihi